gis tey ñi nga xam te ne ñoom ñoo dem waroon porter wax lan mooy rôle assemblée nationale xamal ko askan wi ba nga xamante ne tànneef bi dina doon tànneef gu am solo. xam ne ñii tey ñoom ñoo nekk sax chefu président de la république parce que bu fekkee ne yow yaay dogal à l'assemblée nationale yaay wax président bi su la indilee dara yow yaay nangu wala yow yaay bañ kon yow yaa ko mën a xañ mu liggéey yow yaa ko mën a tax mu liggéey te lépp ànd ak njub. kon kooku war nañu def loolu ci boppam ba mu xam ne lan mooy député. Mais également beneen problème daf ci am au sein des partis tànneef bi également ça pose problème parce que benn nit mooy toog ci ruq mën a kanam tànn ñan ñoo fas yéene doonub député. nekkul loo xamante ne à la base askan wi ci seen bopp ñooy tànn ne kii suñ ko yóbboo dina nekk suñu député. dinañu waxal suñu ay coono yu ñuy jànkonteel. Mais loolu amul. affaire de partisan la tey damay nekk ak Moustapha Diop ci biir parti bi ñu am suñu clan sama xarit la lu muy def ca liste ba maa cay jiitu. loolu la ñuy nemmeeku ba nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo war a teewal askan wi du ñu nekk ci pencum ndaw réew mi. tey jii on s'attendait à ce que ñoom ñu tegal ñu benn discours boo xamante ne moo di ne dañuy soppi li amoon. parce que 13e législature bii ñu génn ni ko Moustapha waxee waroon nañu tirer le bilan mais mënuñu ko tirer. parce que suñ ko tirer mooy lajj nañu kenn dootu leen woteel ndax li fa amoon ci législature bii ñu génn moo di trafiquant de passeport diplomatique. trafiquant de faux billets. ay saagakat. loolu moo amoon ci 13e législature bi. ñu taxaw ñi taxaw. di saaga ak lan ñi taxaw naan. ak présumé violeur. oui accusation de viol ci la bokk di. waaw ci la bokk. ak tax yooyu yëpp ci la bokk. ak taxaw di wax ne man député diw laa. président boo xam te ne moom mu waroon njaboote ñëpp donné le bon exemple mooy taxaw ci perchoir bi moom tamit di saaga. absolument. di woo colonel pour mu génne député. loolu moo fa am. da nga xam te ne charte ndeyu réew mi nga xamante ne moo war a régir assemblée nationale ils l'ont pas respecté.